أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأهل القرآن سكنهم سنبقوا من بكر من الدنيا دي لين سيار دين بالحق دي لين بالحق دي ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm di jiital si nuyoo beeg siyaar bi nag seen Mamadou Muntaxa di ko ñaanal tawfiq ak taysir di siyaare tamit Sëriñ Mamour ibnu Cheikh Mamadou Murtada al mujahidul akbar di ko ñaanal tawfiq ak taysir di siyaare tamit Sëriñ Maam Cheikh Anta Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Murtada al mujahidul akbar di ko ñaanal tawfiq ak taysir ak mboolem njabootu sëriñ bi. waaye di siyaare tamit Sëriñ Xaadim Géey jawriñ bi ma fekk si bunt bi ñu ngi koy jéggulu bu baax a baax rek xam naa dañ fee lu ñuy wax daje. di siyaare tamit Sëriñ Mudu Jeng jawriñ faddu ko waaye di siyaare tamit Sëriñ borom xam-xam yi Sëriñ Masamba Njaay Sëriñ Wilaan Sëriñ Malik Wilaan di siyaare Sëriñ Imam Ka waaye di siyaare tamit Sëriñ Cheikh Bey waaye di siyaare mboolem koo xam borom xam-xam nga nekk si biir rek ñu ngi lay siyaar bu baax a baax waaye di siyaare tamit ndey daara yi muy soxna Maam Faati Mbàkke soxna Aminata Ñaŋ ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax bu defee nag dinañu ko mën a tegal si mboolem koo xamante ki rek soxna nga nekk si biir rek tegal ñu ko. waaye di siyaare tamit Sëriñ Xaadi di siyaare Sëriñ Ben Amar waaye Sëriñ Keba di siyaare tamit Sëriñ Moustapha bàyyiwoon kenn daal ñoo ngi siyaar ñëpp rek. waaye di siyaar tamit suñu soppe yi nga xamante ni ñoo ngi si biir ñu ngi leen di siyaar tamit Sëriñ Yaande di koy siyaar bu baax a baax bàyyiwoon kenn góor jigéen mag ndaw ñu ngi siyaare ñëpp rek. waaw su ko defee kuñ tudd rek xamal ni ñu tudd dina leen mën a yóbbaale dugg dina leen mën a yóbbaale. di siyaar tamit Sëriñ Babacar Fall bàyyiwoon kenn daal ñu ngi siyaar ñëpp rek. xam naa su ko defee incha allah tey nag suñu émission bi guddi na ndax dañoo nekkoon sa waaroo bay dog di ñëw moo tax ñu ne nag ginnaaw damay wax rek góor moom bu xasee wax ni maanaam moom faaw rek lam waxante daf koy def. waaw loolu moo tax nag ginnaaw ñooñu dinañ ko def moom incha allah bi soobee yàlla rek ñu jaayante ko luñ ci mën rek naa ñu ñëw génn rek incha allah si bind bi ñu ngi war a ànd ak yéen nekk si ñaar fukki bindeel bi ak juróom-ñett. bismillah. xam ngeen ni ñu ngi woon ak yéen si farata yi nag dafay jeex leeraloon leen li farata yi julli sëriñ bi andi woon na si lu toll si fukk ak ñeent waaye nag daf kaa leeral rek li nga xamante ni moom la maanaam al ahdari yu bisaroon sëriñ bi ñëw way ko andi ñu fukk ak ñeent mu boole si nag li nga xamante ni boo xoolee al ansi yu moo ko andi woon si tasawudu sixaar mooy ki yoo xamante ni dafay roy si maanaam ilimaanam bu fekkee am na ku koy jiite mu yéenee roy si moom. waaw moom moo ko fukk ak maanaam yu mel moo tax sëriñ bi wax ni tartiibu naa suñu tafsala nag baynal faraa'id diggante farata yi nag assalaam mooy sëlmal ba juluusu jotaay ba min al ilaakum yaa xulaam yow sama su ngóor ko defee nag assalaamu aleykum ga ngay wax maanaam ba si ilaakum ga min al ilaakum ga maanaam moom dafa bokk si farata yi mooy assalaamu aleykum ga dafa bokk sa farata yi. waaye nag wa sartu niyatin sartu yéene ga nag la dal alaami fa maanaam xalam ga mooy fa borom xam-xam yi nag xëyraan moo xam moo di ak lëkkaleem nag takbiratul ihram mooy kàbbaru armal ba. ko defee nag dañuy wax ni nit ki bala muy maanaam yéene ji daf koy dugal si bu ne allahu diggante maanaam alkubeer googu ak alif googu sa la koy dugal. waaw alkubeer googu ak alif ga sa la koy dugal. waaw su ko defee nag boo ko mënee baax na boo ko mënul tamit bu mu nekk di jaxal sa maanaam sa xel ba bëgg a yàq si julli
man nga wax ni fas na ma yéene joxe farata sàngam rek daal di si teg allahu akbar peut-être dina baax. yéene nag xol moom moo koy def xam nga waaye làmmiñ du ko tudd waaye li ëpp si Sénégal nag mënu ko moom waaw moom lu mu tudd rek yaakaar na ni loola moom su ko defee nag la xol war a def nag boo ko joxee làmmiñ dëgg-dëgg xam nga tooñ nga xol ko defee boo ko mënul tamit boo ko tuddee sa làmmiñ du tee tamit baax na mun a wadda li may wax nag alfaraid farata yi xanaa fii intaha la jeex nag alama sa la nga xam ne xat xakaa nettale nag al ahdari yu mooy al ahdari yu alxaawil wala mi aji laq ak kawe farata yi nag xam ngeen ni kon maanaam foofa la daal di jeex moom si jëm bopp su ko defee fi muy bëgg a dugg nag mooy sunna yi kon leeral na leen farata yi ñaata la moom fukk ak juróom yi mu fi indi moom si jëm boppam bu fekkoonte ne dañ leen di limalaat farata yi rek si gàttal mooy ba sa njëkk mooy yéene ñaareel bu mooy takbiratu ihram mooy kàbbaruk armal gi ñetteel bu mooy fatiha ak maanaam taxawaayu jàng maanaam fatiha ñeenteel bi maanaam mooy rukon waaw rukon ak siggi sa maanaam rukon ba muy juróom-benn juróom-ñaareel bi mooy sujoot ak siggi sa sujoot ba muy juróom-ñett mu liyaat limaan nag al ihtidaal muy maanaam juróom-ñeent muy ñuy wax yamoo nga xamante ni sa cër yi dafay yamoo waaw fukkeel bi maanaam mooy dal foo àgg dal ga fukk ak maanaam ñaareel bi nag maanaam mooy waaw fukk ak mooy toftale fukk ak benneel bi mooy toftale gi nga xamante ni moom ngay toftale maanaam farata yi maanaam fukk ak ñaareel bi nag mooy assalaamu aleykum ba ngay wax ak jotaayu assalaamu aleykum gi waaw assalaam mooy sëlmal ga ak jotaay ba min al ilakum su ko defee nag mooy fukk ak ñeenteel ba su ko defee nag fukk ba ak juróom maanaam mooy yéene ji nga xamante ni maanaam moom nga yéene bu fekkente ne am na ku lay jiite waaw am na ku lay jiite muy sa ilimaan yéene ja ngay fas yéene roy sa ilimaan ndax boo yéenewul nag julli ga du baax de boo yéenewul fa roy sa ilimaan julli ga du baax waaw su ko defee nag yéene ja ngay roy sa ilimaan moom moo tax mu nekk fukk ak juróom su ko defee kon farata yi mu ngi noonu rek ñu jàpp ko bu baax a baax rek ndax mu kallaf mu si nekk la koy war rek moom si jëm boppam maanaam mooy jaamu ku muy def mu xam lan moo say farata lan moo say sunna lan moo say ngëneel yi ada sëriñ bi wax ni nag farata yi fii la jeexe nag waaw fii la jeexe li mu doon lim si farata yi maanaam fii la maanaam jeexe waaw fii la jeexe waaw kaka nettali nag mooy al ahdari yi ndax wisuluk al ahdari yi moom la jël wisara moom la jël wayka moom sëriñ bi waaw wayka al ahdari yi nag fukk ak ñeent la andi fukk ñeent yi andi nañ leen ka nag ak bi nga xamante ni moom la sëriñ bi boole sa tasawudu si xaata al-Anfi yu andi ko moom si jëm boppam mooy ki nga xamante ni dafay yéene roy si ilimaan waaye bu fekkee ne moom rek mooy julli nag kon farata yi dafay nekk fukk ak ñeent su ko defee nag luñ wax ni façon li ab dog la nag fii sunna ni si ay sunnaam léegi nag mi ngi bëgg a dugg ci maanaam sunna yi mu ne façon li ab dog la nag fii sunna ni si ay sunnaam wal naati nan dikke nag baax daa si ginnaaw nag bi addi sunna ni si limu sunna yi waaye nag wabil fadaili ak si ngëneel yi sunna dafa am ay sunna waaye am ay ngëneel tamit bi nasmin si waaye nag xasanin wa rafet waaw su ko defee nag li ñuy wax sunna yi dafa am ay ngëneel waaw dafa am ay ngëneel tamit xam nga nit ki xam ko dafay am solo minha bokk na si moom nag al iqamatu mooy iqam mooy liqaam li ñuy wax liqaam mooy li jiitu si maanaam sunna yi liqaam sax moo gën a feddlu ko fuuf moo gën a dëgër noot ndax liqaam mooy li sës rikk maanaam si julli gi waaye nag nekkul si biir gi julli gi si bitu julli gi la nekk mooy liqaam nag
am na ñaare ñu ko man am na ñoo xamante ni maanaam mënuñu ko am na ñaare ñu ko man liqaam am na ñaare ñu ko man am na ñoo xam mënuñu ko liqaam nag nii lañ koy def allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullahi hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru allahu akbaru la ilaha illa allah noonu la ñuy liqaame waaw noonu la ñuy liqaame su ko defee nag bokkut ak nodd liqaam moom da ngay wax allahu akbaru allahu akbaru waaw waaye nag boo doon nag da ngay wax allahu akbar gis nga ko kon waaye nag am na ñoo xamante ne ñuy liqaame moom dañ koy indi comme nodd déedéet boobaa du baax allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullahi hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru la ilaha illa allah waaw noonu la ñuy liqaame waaw moo tax sëriñ bi wax ni nag al iqaamatu liqaam moom mooy li jiitu ci sunna yi waaye nag wa suuratun ako saar mbooleem boo jàngee fatiha ba noppi saar woo fa teg rek di ko jàng maanaam sunna la waaw waaye nag mu dolli wax ni watalin woowu dana topp nag fatiha maa xiyaame ànd ak taxawaay ba xat sabat boobu sax na fatiha moom jëmmi fatiha moom farata la jëmmi taxawaay jàng fatiha farata la waaye saaro fu ñu la digale nga jàng ko fa farata la fu ñu la digale tamit taxawaay jàng saar wa farata la bu fekkente ni barab bañ la digale tamit nga yàllu fa wala nga biral fa tamit maanaam waaw saar wi sunna la waaw jëmmi saar wi sunna la fu ñu la digale nga jàng saar wi sunna la jëmmi jotaayu jàng saar wi sunna la moo xam yàllu la moo xam biral la tamit maanaam sunna la su ko demee jëmmi fatiha moom dañ xam ne bu baax farata li ma la woon nan ko sa farata ya sëñ bi waaw su ko defee kon nga xam ne boo jekkoon jàng maanaam jàng fatiha bàyyi li ñuy wax saar wi bàyyi nga sunna waaw bàyyi nga sunna su ko defee nag kon foofu da ngay bàyyi ñetti sunna da nga koy bàyyi foofu ndax jëmmi taxawaayu jàng saar wi sunna la jëmmi maanaam jàng saar wi sunna la barab bañ la digal yàllu wala li ñuy wax maanaam biral maanaam sunna la loolu tamit dafa mat a bàyyi xel xam nga bu wax ni nag wasirru nag ak yàllu nag wal jaxri ak bilal gis nga nag kasaaka naka noonu nag waaw kasaaka naka noonu xuddaahu nanga ko limaale nag wa sami allahu liman amidu fu ñu la digale biral nga biral fa wala ñu digal la maanaam yàllu nga yàllu fa fu si nekk rek maanaam sunna la ak maanaam mbooleem sami allahu liman amiduhu yooyu ngay wax waaw xam nga bu dee liman ji jiite dafay wax ni sami allahu liman hamida su ko defee nag ki topp si ginnaawam di jot li muy maamum bi moo xam mooy dañuy jottali moo xam jottali woon boo xam fekkente ni limaan bi waxee ñëpp dinañ dégg jarul jottali di am su ko defee ñëpp dañuy maasa rek kenn ku si nekk wax ko si suuf allahumma rabbana walakal hamdu wala rabbana walakal hamdu rabbana walakal hamdu nag ngëneel la rek nag moom waaye àggul si sunna waaw loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax sëriñ bi wax ni nag fa kullu takbirin maanaam bépp kabar siwama ndara la nga xamante ne xuddima jiitaleef nag fa sunnatun sunna la ala ittifaqil ulama fa dëppoog boroom xam-xam yi su ko defee bépp kabar boo xamante ni da nga kaa kabar si biir julli bi lu dul nag kabaru maanaam armal bi muy kabar bu njëkk bi yépp sunna la loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax ba xàkkasa nag yooyu nag ak tazahudaani mooy am ñuy wax ñaari taaye waaw wal julusi ak seeni jotaay l'ibtidaa taali ba si tàmbali maanaam sëlmalub yeewi ku ba xaala wax na ar rais kilifa ga waaw su ko defee nag fu ñu la diggalee taayet mooy taayi digg nag dañuy wax ni
dafa maanaam su ko defee nag taay digg dafa am ñaari sunna foofu mooy jëmmi jotaay toogaay ji ngay toog ak jëmmi taay ji sunna la foofu ñaari sunna la am waaw su ko defee nag taay ji mujj nag moom dafa daje dinañ si ñëw buñ si àggee waaw moo tax sëriñ bi wax ni nag taqdimuna suñu jiital nag fatihatan fatiha ala suwara si maanaam saar wa ba defee nag jiital gi nga xam ne moom ngay jiital fatiha teg si saar wa dafay sunna ñu bàyyi si xel bu baax a baax mu ne yoo fu def nag xam sunnatan muy sunna da ahali nasari fa ñooñ maanaam ñooñ xam ñooñ gis rek ñooñ gis rek waaw fa ñooñ xam rek da ahali nazar fa ñooñ maanaam gis wala fa ñooñ xool mu ne taslimatun mooy sëlmal nag saaniyatun ñaareel ba lil muqtadi sa ka ngay roy bu fekkante ni ki nga xamante ni dafay sëlmal wane asalaamaaleykum farata la waaye delloo gi nga koy delloo si ki ngay roy muy ilimaan bi loolu sunna la waaye delloo gi nga xam ne moom nga koy delloo tamit si ki nga xamante ni nekk na sa wet maanaam si sa wetu càmmooñ loolu tamit sunna la waaye si xel bu baax a baax ndax nag bu fekkente ni koo xam ne dafa ñëw amul ràkk si julli gi moom kooku doo ko delloo si moom waaye bu fekkente ne am na lu mat ab ràkka si julli gi boobaa boo sëlmalee te mu nekk sa wet danga sëlmal bu fekkente ni nekkul si wel nag yow foofa doo fa delloo dara moom si jëm boppam loolu tamit ñu bàyyi si xel bu baax a baax moo tax mu ne taslimatun mooy sëlmal nag saaniyatun aji ñaareel lil muqtadi sa maanaam aju rajo ala imaam yi si imaamam isaaratan junji sit maanaam dollil waaw isaaratan junji sit dollil si di dollil ba misloo am kemam nag saalisatu mi aji maanaam ñetteel loxo ñeel ka nag ala man sa ka nga xamante kaana nekk na fii yasaar yi si càmmooñam faqfu na nga xeeñtu almala mbooloo ma gis nga kon ki nga xam ne dafa nekk sa wetu càmmooñ kooku tamit da nga koy delloo maanaam asalaamaaleykum waaye nag nga wax ko ndànk doo ko wax sa kaw bon delimeef na min sunna ni si ay sunna nag yaa saaxibi yow sama àndaale aljahra biral ay den ba tey bisalaamil waajibi si sëlmal maanaam war ba waaw bisalaami si sëlmal waajiba aji war su ko defee nag maanaam asalaamaaleykum nga ngay wax sa kaw waaw nga ngay wax sa kaw maanaam sunna la waaw asalaamaaleykum nga ngay wax sa kaw wax jëm koy wax sa kaw sunna la waaye jëmmi asalaamaaleykum nag moom sa farata yi la waaye nag wax jëm koy wax sa kaw maanaam dafa bokk si maanaam sunna yi moo tax mu ne waxaaka sa naka yooyu nag salaatuna suñu julli nag ala rasuli si yonente bi salla yal na doon tedd nga ali si moom man ka nga xamante dafa ñëw ko aata joxe na al wasulu maanaam mooy aata maye na rek al wasulu maanaam mooy àgg mooy xéewal rek waaw su ko defee mooy faju ko aju rek nag su ko defee xam nga nit ki buy taaye ju mujj ji dana si ñëw sax moom lay ñëw nii ni xaneetu jublu naa fi tasahudil axiri si taaye ji mujj ji waaye nag wa sajdatul anfi ak sujudu bakkan bi adal mashhuri si la siiw su ko defee si dañuy wax ni taaye ju mujj ji dafa maanaam li ñuy wax ni ñeenti sunna dafa daje jëmmi attaxiyaatu sunna la jëmmi toogaay ba ngay toog di jàng attaxiyaatu sunna la jëmmi salaatu ibrahim da ngay jàng tamit sunna la jëmmi jotaayu salaatu ibrahim tamit maanaam sunna la su ko defee nag bu ñu la diggalee lay say ngëneel nag maanaam mooy boo noppee nga ñaan sa yitte boo ko mënee wax ko si arab moo gën boo ko mënta wax si arab nag langue boo ko waxee rek baax na donte langue wolof nga koy wax sax tamit du tee baax na si kon foofu ñett dafa daje mooy salaatu maanaam taaye ju mujj ci
ñett dafa daje waaw ba sa njëkk maanaam mooy atahiyaatu lillahi ba mu jeex jëmmi jàng atahiyaatu sunna la jëmmi toogaay ba ngay toog di jàng atahiyaatu sunna la salaatu ibrahim da ngay jàng sunna la jëmmi toogaay jàng salaatu ibrahim sunna la ko defee ngëneel la nag maanaam mooy barab ba fañ maanaam ñaan gañ la sa digal waaw jëmmi ñaan ga moom ngëneel la waaye jëmmi jotaayu ñaan ba tamit ngëneel la su ko defee ñaan ga nag moom takkuwul si li ñuy wax nga dégg maanaam arab boo ko déggee wax ko sax moo gën waaye boo ko déggul nag langue ba nga dégg sax maanaam muy wolof nga wax ko sax tamit baax na loolu tamit lu mat a bàyyi xel su ko defee nag jëmmi sujjóot ga ngay sujjóot sa bakkan waaw wasajjatul anfi su ko defee sujjóot ba ngay sujjóot teg sa bakkan maanaam sunna la alal mashhuri sa luñ siiwe loolu tamit nga bàyyi ko xel bu baax a baax waaw maanaam sujjóot ba ngay sujjóot ak sa bakkan nga teg sa bakkan si maanaam si suuf maanaam suñu la waaw mooy wasajjatul anfi sujjóotu bakkan ba moom lañ la wax kooku sunna la alal mashhuri sa luñ siiwe waaw su ko defee nag yooyu bokk na sunna yi beneen leçon bi ñëw nag si la ñuy jeexal sunna yi waaw si la ñuy jeexal maanaam sunna yi waaw waaw jeexal sunna yi waaw su ko defee nag sëriñ bi moom leeral na leen maanaam farata yi waaye leeral na leen tamit maanaam sunna yi su ko defee nag talaata bii di ñëw si kàttanu suñu borom incha allah dina gën a leer te ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp ndax si lay tasanteeg ñu di ko jeexal ba dugg si maanaam gëneelul julli ba dugg si gëneelul maanaam gëneelul julli gëneelul julli dugg si gëneelul incha allah soobu yàlla waaw su ko defee kon buñ leen doon tënkal sunna yi rek maanaam si gàttal rek maanaam mooy liqaam mooy li si jiitu waaw liqaam mooy li si jiitu maanaam saar wi ngay jàng ak taxawaayu saar wi maanaam sunna la buñ la digale biral wala ñu digal la bi yàllu maanaam sunna la ak mboolem sami allah liman hamida yi ngay wax sunna la maanaam mboolem kabbar yi ngay wax nga xamante toll nag juróom-ñaari kabbar si julli gi maanaam sunna la ñaari taay yi nga xamante ne moom ngay maanaam mooy ñaar ngay taaye muy taaye digg ji maanaam am taxawaay ñaari sunna mooy jëmmi taaye ji ak toogaayu taaye ji sunna la waaw ilibtida it tahlili parce que maanaam li ñuy wax tàmbali maanaam sëlmalub yeewi ko ba xaaluhu ar rais moom tamit maanaam sunna la mooy assalaamu aleykum nga ngay wax sa kaw tamit sunna la waaw su ko defee nag fatiha ga ngay jiital texte aw saar tamit saar wa sunna la waaw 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 moo tax mu ne taslimatun sëlmal ga ngay sëlmal tamit zaniyatun ñaaree ba lil muqtada sa ka ngay roy tamit sunna la jëmmi sëlmal ga ngay sëlmal di ko wax sa kaw sunna la sëlmal ga ngay sëlmal si sa imam tamit maanaam sunna la sëlmal ga ngay sëlmal tamit ki nekk si wetu ndeyjoor kasaale ka naka noonu tamit maanaam sunna la waaw moo tax mu ne boo delli même min sunaniha si ay sunam yaa saaxibil jahri yaa saaxib yow sama àndar al jahr biral ay dat batan bisalaami waajibi waaw bisalaami sëlma al waajibi aji war su ko defee nag fu ñu la digale biral ak fu ñu la digale maanaam yaru tamit kasaalika na ko noonu leeral naan ka sa kanam mooy al jahr biral ay dat batan bisalaami al waajibi maanaam biral ga ngay biral yëkkati ka sa kaw tamit maanaam sunna la su
ko defee nag taay ji nga xam ne mooy taay ju mujj ji nga xamante ni foofa ngay taaya pour sëlmal dañ laa wax ni la jëmmi attahiyaatu sunna la jëmmi toogaayu attahiyaatu sunna la bañ la digale mooy salaatu ibrahim sunna la jëmmi maanaam toogaay ga ngay jàng salaatu ibrahim sunna la waaw su ko defee nag sujjóot ga ngay sujjóot tamit ci sa bakkan maanaam sunna la waaye nag ñu ñëwaat si àggale ka rek su ko defee bu kiyee ñu gën kaa répété wal kafo tenk yi ak bëtu oom yi ak sa jatti baaraam yi nga xamante ni tamit maanaam moom ngay sampu maanaam sunna la lu ñuy wax tamit saatir maanaam ki nga xamante ni moom rek day julli te mu leer ni que mbooloo mën naa romb boobaa tamit day saatir gi muy samp moom tamit sunna la dinañ saatir tamit wax na dafay maanaam ni muy toll dafay toll ni li ñuy wax ni ab maanaam li moo xam ab lay toll ni xasaf wala ab xeej waaw su ko defee moom tamit du amee sobe waaye du nekk loo xam ne tamit dafay rafet bay jaxajaxal xelu nit ki man ngaa ñëw fekk xer boo xamante ni sax tamit dafa samp nga def ko sa saatir sëñ bi te tamit dina baax bu dee nag koo xamante ni nag dafay roy si imam nag imam moom mooy saatira moom si jëm boppam boobaa du ko jar sëñ bi boobaa du ko maanaam du ko jël boobaa du ko jël tamit boobaa du ko jël waaw defee nag loolu rek la doon leeral waaw maanaam tollu waayu maanaam jëmmi maanaam saatir ka da ko doon leeral ak gudduwaay gi nga xamante ni moom la war a gudd defee nag jëmmi saatir ka muy sàmm tam bu mu nekk loo xamante ni dafay yëngutu waaw na nekk loo xam ne lu dëgër loo xamante ni du yëngutu lay nekk xam nga waaw su ko defee nag yooyu mooy sunna yi lu ñëwee tamit dinañ ko gën a leeralaat su ko defee ñu réviser la leçon bi te daal di yëkkati jotaay bi wala mooy sëlmal nga juloo soxo jotaay ba min al ila kum yaa xulaam yow sama góor maanaam mooy wane assalaamu aleykum min al ila kum mooy assalaamu aleykum wa sartu niyatin sartu yéene ka nag la dal alaami fa maanaam xalam ya mooy fa borom xam-xam ya nag xiraanoxo mooy lëkkale ga nag takbiratul ihram mooy kabru armal dañuy wax ni yéene ji sartu bi yéene bi maanaam mooy fa nga naan allahu akbar diggante fu googu fa ngay dugal yéene bi waaye nag bu fekkente ni leer nga ni moom mënoo ko di jax-jaxal mën ngaa tudd rek ni fas na maa yéene joxe faratas sàngam mooy tisbar wala takkusaan wala timis ni allahu akbar rek waaw moo tax mu ne odda di méf na alfaraidi farata yow naa fi intahala yam nag alama sala nga xam ne xad xakaa nettali na al axdari yu al aawil xula mi aji laq ak kawe faslun li ab dog la fii sunna ne si ay sunna wal naati doon dikke nag nan dikkee baxda si ginnaaw nag bi addi sunna ni si limib sunna yi abil fadaili ak si ngënee yi nag bi nasmin si way asanin wu rafet min ha bokk na si sunna yi nag al iqamatu mooy liqaam waxoon nañ leen niñ koy defee waaw wa suuratun aku saar tallat wow topp na nag fatihatan fatiha ma qiyamin ànd ak taxawaay xas sabat bopp sax na wa dirru ak yalu wal jahra ak maanaam biral ba defee nag fépp fu ñu leen digale yalu ak fépp fu ñu leen digale biral tamit ka saalika na ko noonu sunna la o daahu nanka limaal nag wa sami allahu ak sami wa sami ak sant allahu yàlla limañ neen kan xamidoho sant nag waaw ak fu kullu takbiratin bépp kàbbar boo xamante ni siba mandara la nga xam ne xoddima bopp jiite def nag fa sunnatun sunna na ala ittifaq maanaam fa dëkk ak borom xam-xam maanaam bépp kàbbar boo xamante ne wax nga ko lu dul kàbbar ak armal ba sunna la waxa gasa na ko yooyu nag at tazahudaani taaye wala julus ak jotaay waaw jëmmi ñaari taaye ya ak seeni jotaay yépp sunna la ilabtidaa it taalili ba si ni tàmbali lu ñuy wax sëlmal ba xaaloo wax na ar raisu kilifa ga waaw loolu tamit sunna la su ko defee li ñuy wax ni biral ak maanaam ak yàllu ko defee tisbaar des koy yàllu takkusaan des koy yàllu ñaar rakk yi mujj sa gee tamit des koy yàllu benn rakk bu mujj sa timis tamit des koy yàllu waaw
su ko defee nag mbooleem rakka yi si des yëpp rek bu dee biral kasaalika na ko noonu ñaar di wax ñaar rakkay ajjuma da nga koy biral maanaam ñaar rakkay timis yu njëkk da nga koy biral ñaar rakkay gee da nga koy biral ñaar rakkay suba kasaalika na ko noonu tamit da nga koy biral waaw su ko defee nag yeneen yi si des yëpp rek des leen di yàllu kon leeral nañ leen yi ñuy biral muy dañuy wax ñaar rakkay suba ak ñaar rakkay ajjuma ak ñaar rakkay jee yu jiitu ak ñaar rakkay timis yu jiitu léegi des leen di biral dafay nag yi si des yëpp des leen di yàllu mu tax mën a taqdiimu naa suñu jiital nag fatihatan fatiha ala surati aw saar yoo arafu af naka xam sunna mooy sunna la daa alim nasari fa ñooñ fa ñooñ maanaam li ñuy wax xam taslimatu moo di sëlma nag saaniyatu muy aji ñaareel lil muqtadi sakka ngay roy ala imam si imam nag isaaratan junju sit na nga dolli su ko defee nag saa soo sëlmale nag da ngay dañuy bëgg nga sëlmal si imam suna la waaye bu fekkee am na ku nekk sa wetu càmmoñ ko tamit nga sëlmal si moom tamit suna la moo tax mu ne misluha kemam nag saalisatan ñetteel nag loxo ñeeka alaaman fakkan kaana nekkan fii yesaar yi sa càmmoñ faq foo na nga roy almala mbooloo ma gis nga ko kon ki nga xam ne dafa nekk sa càmmoñ tamit da ngay sëlmal si moom waaye da nga koy wax ndànk o de limif na min sunne ni xee si ay sunna nag yaa saam yoo sama àndaar al jahra biral aydan betan bis salaamil waajibi si sëlmal ju war ja ko defee sëlmal ji ngay sëlmal asalaamaaleykum nga farata la waaye nag boo wax ja nga koy wax sa kaw sunna la moo tax mu ne waxee kasa naka yooyu nag salaatu naa suñu julli nag ala rasuli si yonente bi salla yana loolu te da nga ali si moom man ka nga xam ne dafa ñëw avantage waxe ne al wusul maanaam mooy pajuk aajo ko defee nag jëmmi salaatu ala nabi maanaam sunna la jàng da nga koy jàng salaatu ala nabi sunna la jàng ya ngay jàng salaatu ibrahim sunna la waaye toogaayi jàng nga tamit sunna la jotaay ba moo tax mu ne anaytu jubli naa fii tasahudil axir si taye ji mujj nag wa sajjatul anfi ak sujootu bakkan ba nag alal mashhuri sa ñuy siwe ba defee nag taye ji mujj jooju moom xam nga ñeenti sunna dafa daje ak ngëneelam ak ngëneel ñeenti sunna dafa daje ak ngëneel mooy tahiyaatu jotaayu tahiyaatu salaatu ibrahim jotaayu salaatu ibrahim ak ñaan gañ la digal nga war def ko fa boo xam da nga ko mën a jàng arab wala mënoo kaa jàng arab nga jàng wax ko wolof loolu tamit gëneel la bu defee incha allah bi soo ñu yëkkati suñu kaddu foofu lu si jumla baaxul suñu borom bi tabaraka wa taala in uridu ila al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib suñu yëngu suñu dal suñu faat suñu teg suñu lépp yàlla mu gën mbirum sëriñ bi ñuy roote sëriñ bi di sotti sëriñ fii ñu roote jawaay fi ñu sotti bi defes lépp lu ñuy am yàlla ñu am sëriñ bi lépp lu ñu ñàkk tamit yàlla ñu dese sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah